rek tay waxuñu ci situation dëkk bi ndax gis nañu dëkk bi fan yi ni mu yëngoo ci walum politique tanéfu assemblée nationale ak ak yi ñu wéssu yëpp Bakay ban gis nga am ci situation dëkk bi actuelle waaw situation dëkk bi man danaka ñaari du may bëgg sax di wax di jëm ci yu mel non waye comme ci dëkk bi lañ nekk te bokku ci ci ay sénégalais comme ñëppul lu am rek war nañ ci mëna joxe suñuy xalaat waye duma ci sori ci ñëk rek moy man japp na né assemblée mom képp ku fa dem ta xam la la fa yobbu do xulo do xex do ngaayo ndax Serigne Touba dafa wax né ñaari gor duñu xex duñ xulo as gor akop say say duñ xex duñ xulo waye ñaari say say rek ñoy xex ak xulo kon nak ko xam la la fa yobbu xam li tax ñu fal la ba nit ñi doylo la yobbu la fa yaakaar na amna ci yenn image yo xamne di nga ko jomma won doomu adama yi akana la tax ñu tan la am ci yow confiance ulu la motax ñu yobbu la fa bu fekke xastante ak sagante ak waxante wax ji ñaaw ak jëfante jëf ji ñaaw ak xawente ay sutura moñu fa taxa dem lolu mom danaka wor saw askan la wor sa peuple la ta lolu daray adina daf ko jërul yaakaar na liñ leen fay sentu moy défendre intérêt askan bi xol li nga xamné askan bi bëgg nañ ko ñu taxaw ci jappalé leen ci lolu dal la gis né moy la leen fa yobbu ta luñu wara taxaw la nit ñi nak dañuy jaawale ñaar ñu xawon roté bokul moy politicien ak politicien ñaar ñoñu dañu bokul politicien nak moy ki nga xamné day défendre intérêt réwam day défendre intérêt peuple politicien nak moy ki nga xamné mom day jital intérêt bopam wala intérêt keneen ku koy conditionner diko deflo jëf ju bon motax mu nek politicien muy politiku xaj kon nak dañu wara fexé doon ay politicien te baña doon ay politicien doon politicien nak mo waral ngay gis yenn xéti jëf yu bon yoy ñeeni xéti ñaawte fi ak saganté ak waxante wax ju bon yi ndax mom japp nañ nak ku waxut wax ju bon wala sago wala jëfo jëf ji ñaaw rek mëna go politique loolu nak njumte la nit da nga wara sam sa diiné sam sa askan say wajur waye sam culture sénégalais bi nga yor nga xamné lu rafet rek lañ xam mom lañuy jëf nga sam ko bu baax ndax amna ci yenn yo xamné bu ko xalé yi sogo juddu gisé lu ñaawa ñaaw lay doon ndax day melne kon ña nga xamné ñom lañ gëna am ci ñom yaakar ba tan leen yobul leen ci assemblée ba né ñi kat ñom la réew mi gëna am ci ñom confiance ñom ño fay woné jëf ju ñaaw joju kon lolu jangal nañ ko xandaw ñi ne ëlëk yeen ndaw ñi ni ngeen wara mel kon lolu lu mata bayyi xel la kon dal nañuy ñi nga xamne sama borom dogal na askan wote leen ba yobul leen fa nañ xam la leen fa yobbu te jup tay jubal tay rafetal seeni digënté tay baña waxante ben wax ju ñaaw te défendre intérêt askan bi nga xamne mom mo leen fa yobbu bepp loi bo xamanteni andi nañ ko ta loi bobu buñ ko voté mu nek luy gañ askan wi lolu luñ wara moytu la luñ wara baña def la ndax lolu bokku ci li tax askan bi yobul fa kon dal ci gatal côté bobu mom lolu am luma ci doon sanni sama cadre ñi ngi nonu bokku internet Medina TV nouvelle vision deg nañ cadre soñi ak cadre yobul yi nga xamni denkané yi nga xamni serigne bi indi nako jëm ci rew mek ñi wax ñi xamni ñom ñoo téw rew ak suñu borom denk baatu rew mi